li nekk ci biir Coran li ci ëpp tradition arabe la li ci ëpp ay tradition. même muuraay am na ñoo xam dañu yaakaar ne arabe yi rek ñoo war a muur. wala diine arabe la islam benn diine la muuraay du diine arabe mais muuraay dafa nekk yoon boo xam ne farata la ci bépp jigéen boo xam ne jullit nga. islam ci 7e siècle la yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ayatul hijab muy muuraay bii yàlla mi ngi ko wàccee ci 7e siècle. ñu andil ma suratul hijab ma jàpp suratul hijab. pour wan la rek ñun suñu diine war nañ ko jàngiwaat bu baax a baax daa fekk ñu jigéen ñi ñii rooti ñii taxani ñii liggéeyi mais biñ déggee yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'miniin yudniina alayhinna min jalaabiibihinna zaalika adnaa an yu'rafna falaa yu'zayna wa kaana Allaahu ghafuuran rahiima bi aaya bi wàccee waxal sa soxna yi waxal sa doom yi waxal jigéenu jullit ñi ñun ñëpp ay jigéenu jullit lañ nañu muuru ndax mooy tax ñu xàmmee leen. islam man dama doon xeex pour jigéenu jullit am droit. ba tey muuraay sax dañ ko diaboliser benn islam rek moom moo am. jàpp xale di ko muur xale bu ndaw. sa soxna yi waxal sa doom yi. ñun suñu tradition moo naan bu xale di jàngi école xale bu jigéen da nga koy mëgg solal ko robb likkatam bu rafet ak ay dàllu moccasin mu dem jàngi xale bi nag bés bu Sénégal da ngay gis ku jàng kaamil ba mu jeex mais pour mu jëfe problème la ñoom dañ daan jëfe aaya soog koo mokkal ñun dañuy mokkal lu bëri te duñu jëfe kër goo dugg tey Mouhamed a nga fa kër goo dugg tey Sénégal ñaata jàkk ñoo fi nekk mais islam dafa dem ba dafa mel ni dañ koo xamatul moom mooy lan ba tey muuraay sax dañ ko diaboliser benn islam rek moom moo am benn diine la fi la yàlla wàcce muy islam inna diina indallahi islam benn diine la kon dañuy jàpp rek ne jullit bi ci boppam moo war a gëstuwaat diineem xool moom mooy lan muur nag moom dafa am yoon bu mu gàtt bu mu xat bu mu yaraax